sant ni. est-ce jàmm. yaa ngi secret de. waaw gis nga de on est souvent ndékkee yàpp fokk cher ah. ay secret rek. moo tax benn bi màbb na yeneen bëñ yaa si des. kaa nga xamal leen de. bañu ma ci ba muluñ. maa la ko wax. baax mais man loolu indiwuma ay conseil say conseil yow. waaw moom laa gënoon soxla ndax soxna si moo may teg ay équation yoo xamante ni pour ma résoudre ko rek problème la quoi. boy da ngay dem wuti prof mat ngay dem di def cours du soir léegi nga résoudre ko. wóolu la de moo tax ma ñëw fi yow laa ci yaakaar. bismillah ma ngi déglu. temps yi daal lu ma ko wax du def moom di def lu ko neex toog nag sama digg bopp bi def ma xarub yaram. gis nga boo nangoo. waaw tef la lay def tef. luy def. bëy ndaw yooyu di doo ko judd. mais góor da ngay am fula. am fa laa tax ma takk. moo tax nag yaa ko demoon takki takku la. góor baatam la am ci biir këram. man sama jabar yabu ma man benn baat laay wax ngay tontu dama lay mbéj ba nga wundeelu. am nga application boobu. ban application. Kit Karaté. Kit Karaté. luy loolu. Karaté kaa yee ko créé application la demal nga téléchargé ko dañ ciy wone ay point xoolal xool ci gëdën bras yi maa jéeri jakk sukki téléchargé ko xool ci ay maa jéeri ay jakk sukki ay gëdën bras yi jàpp wulli ba mu nooyi nga fanaa ne dam boo xëy yóbbu hôpital. léegi mu ne cooc. du coono de plus. coono. waaw. coono la. dama lay laaj. yow demal def li ma la wax. yaa ngi koy appliqué. léegi mu ne cooc. yaa ngi koy appliqué. déggoo li ma la wax xanaa man sama kër maa fi dogal lu ma fi waxul lu am man sama jabar yabu ma de. grand oh grand waaw kaay. waaw kaay waaw yow kaay jaay star nii te doo dara grand ça va. wóoy xamee nga ma. xàmmeewuma la de. romb gisuma la. xàmmeewuma la de. bëggal la lu baax rek. wax nga dëgg. mais wuy ma. gisuma la booy xam nga ki nga àndal. yow yaa rek grand live bi. si c'est vrai yow yaa rek grand live bi. kuy grand live yaay rek grand live bi. grand live bi dëgg à côté yaay rek grand live bi. waaw mais ana grand live. ma ni ki nga àndal bambara la. non day fen di duul di dajale. wax nga dëgg waaye démb laa ñëw. démb maa ngi ñëw ay 3 heures du matin ah démb laa ñëw. grand li ma wax yaa ngi koy dégg. mais booy yow magu ah. booy magu sama soxna nga naan magu. wuy wax nga dëgg maire bi. waa na maire bi. maire mi si jàmm. kii ba daa tëx. booy nuyu ma maire bi. booy non sa watu bi moom vraiment foog nga changé ko. grand xam façon tubéy yi ngay sol nii. non mais booy tamit. duul booy màggal tuuti. fa ñëw xam. naa fa ñëw am. waaye kii daa tax ndakate. naa fa ñëw ok grand duul. man li ma doon rey sama bopp yow daa tax. mais guddi ñëwul amul problème. waaye xam naa ne bëgg nga dem. xam naa ne bëgg nga dem mais guddi ñëwul. ok duul. guddi dégg nga. ok naa la xaar de. grand xam waay. naa la xaar de. waaye xam caaw booy. ok duul waay. oh mais booy bi màggul ah. du ma fayanteeg yow. non du ma la dóor fii ñu naan ay violation faite aux hommes du ma ci fekk xam nga mbir mi lan la may naa la sama baat yow. baat da nga wax. waaw da nga am baat boo mayee. yow mii da nga am baat foo jëm. jëlal distance. ñàkk fayda maanaam jëlal distance góor gu ñuy dab di ñand borom kër gu ñuy dab di ñand job amoo benn job sa kanam bu ruqee gi ne sàncee waxuma da nga ne da ngay mayee baat demal nga jëli say kilifa fenn laa demul maa ngi fiy toog di la xaar góoru Njaay may ma xooñ bu bon bi demal nga jëli say kilifa. Pape Juga. chéri bàyyi ma toog rek waaye nag yow tamit nag. Pape ma ne nga jug boot ma. bàyyi ma toog waaye nag. Pape tey ngaa jug def ko. waaye yow xanaa du fecc nga waxoon fecc naa ba pare kay nag. fecc nga ba pare dangay jug boot ma. def yow xam nga ma bëgg def bañ def kon tey ngaa jug def ko. yoo xam nga ni fecc dafa métti. jugal rek maa bëgg a sonal rek. moo ciy doole leneen de te su boobaa di nga ko def.
Boy, ça va? Ça va bien. Kit Karaté. Oui, man da ngay bàyyi Kit Karaté bi nga téléchargé Kit I love you. Ne boy ak na mu solo demal dañoo nekk ci ay affaire quoi. Oui. Boy dañuy dugg kër jàmbur te duñ tàggoo.